بالله الجاهل العلي العظيم ورضوان الله تعالى ايضا على خليفه رسول الله قطب المكتوم برزح المحتوم خاتم المحمدي المحلوم شيخنا احمد التجاني رضي الله عنه وعن خليفته على الاطلاق سر رسول الله شيخ الاسلام ساقي القوم حجاج الاعظم مولانا شيخ ابراهيم عبد الله نسر السلام عليكم ورحمه الله نينا لين نيب تي سين تو اك تي سين ديم دي تي جيتال سوني باي شيخ محمد البشير ma ngi doog a organisé ab bés suma bay teew ci maa ngi sant yàlla ci loolu guddi gii guddi coobare yàlla gi la suñu sëriñ Cheikh Ousseynou Aboubacar Abdoulaye nga xam ne li ñu nampee ci moom mooy xam yàlla ak bëgg baay daan na wax mu ne lépp loo xam ne yàlla mi ko koy may te jaareewu ko ci buntu Cheikh Ibrahim ne soxlawut loolu mu ne li muy ñaan rek mooy yàlla may ko alquran ak baay daan na wax sax mu ne àjjana gi nit ñi di ittewoo moom ittewoo àjjana moom su amee alquran am baay rek loolu day nax guddi gii nag bu dér la koy fàttete ko doonte sax benn guddi rek doy ci waxtaanee Cheikh Ousseynou Aboubacar Abdoulaye Niass moom dundam xam yàlla la woon ak mbëggeelu baay ak jëriñ doomu aadama soo bëggoon résumé dund Cheikh Ousseynou ci ñett yooyu rek mën nga ko cee résumé bëgg gi mu bëggoon yàlla bàyyi ma ko piqueer mu ne moom dafa jàppee woon Cheikh Ibrahim rek comme rek ko bàyyam bàyyam oncle paternel la mu ne bi mu nekkee jógee leew na ñu jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim boobu mu ngi am juróom-ñaari at juróom-ñetti at bàyyam dégg naa dana mu ne mu ñëw Medina léegi ñu am nag bàyyi dem Kossi mu ne mbir yi tar na xari lool mu ne mu am ak itte bu rëy ak bébé bu rëy tamit ci baay mu ne ci la génnee woon à l' âge de 18 ans 19 ans peut être juróom-ñett peut être juróom-ñaar génn dem tukki jaar gaam yi comme su ne dem gi ne dem ba Sierra Leone ji bàggante di gën ci dëkk yooyu boobu mu ngi ci am ay at fukki at ak juróom-ñett fukki at ak juróom-ñeent ñaar fukki at yëpp ñaar fukki at ak rek xam nga loolu ndaw la ba léegi waaye mu demoon pour wuti wuti la wuti alal wuti wërsëg pour ñëw indil Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu bàyyi fekk ko fa wër dëkk yooyu yëpp mais ba muy koy fekk Sierra Leone moom ci boppam wax na mu ne Sierra Leone dafa bàyyi fekk du wut Guinée la ko fekk danañ ci ñëw ci kanam ci péripétie yooyu ak kéemtaan yi nekk ci tukki yooyu ci lañuy doog a xam Cheikh Ousseynou lii mu am tey li tax mu am mbëggeel googu mbëggeel googu nag damay faral di wax ma ne bëgg yàlla bëgg baay
wala bëgg yàlla jéem a tam bëgg bàyyi loolu feebar la. Feebar la boo xam ne nit du ko jàng, feebar la boo xam ne nit du ko jënd, feebar la boo xam ne dañ koy wàlle. Kum dal ba pare kooku moo ko mën a wàlle, keneen moo am ko. Waaye nit mënut sàkkul boppam bëgg yàlla kenn nit wala bëgg bàyyi mu mënta nekk. Ndax du luñ mën a wax, du luñ mën a jëf, lu ñuy dund la xaal la. Xaal dafa jiggi ay wax, jiggi ay jëf. Xaal moom luñ lay bëgg rek la, luñ lay wàllal. Te nit su bëggee ni ñuy xamee ni bëgg na mooy ak niteem di ay day. Nit mënta bëgg ba pare continuewaat di nekk nit, parce que mbëggeel gi daf koo war a dofloo, mbëggeel gi daf war a jëndi ci moom nit, mbëggeel gi daf koo war a moom. Mooy li ma ñu di wax naan mbëggeel capitaine borom la fu ko fekk daf koy maajloo. Su wéree dëgg nit ki dafay soppee dootu nekk ki nga xam ne moom lañ xam. Mbëggeelu yàlla mënoo koo am nag lu muy ci xam yàlla, ndax mënoo bëgg loo xam ne xamoo ko. Moo tax soo xamee yàlla ci ngay doog a bëgg yàlla. Képp koo xam ne xamoo ko yàlla donc ne ko boo ne ko talibé baay, parce que soo xamut yàlla mënoo nekk talibé baay. Soo nekkee talibé baay évidence bi rek mooy dañuy jàpp ne dangaa xam yàlla, moo tax nga nekk talibé baay. Soo xamee yàlla nag ba pare ci ngay doog a mën a bëgg yàlla, ndax loo xamut doo ko bëgg. Moo tax yàlla waxoon yenn ci yàlla Daawuda ne ko yaa Daawuda man arafa ni arada ni wa talaba ni wa man talaba ni wajada ni wa man wajada ni lam yaxtar alayya xabiban siwaya. Daawuda maa ngi lay wax ne la man képp koo xam ne xam na ma da nga mën nam te da nga ma sàkk. Képp koo xam ne sàkk ma di nga ma am. Képp koo xam ne ba dem na ba am ma dootul tànn beneen xarit ci sama tool. Moo tax soo bëggee yàlla xam yàlla mënatoo amaat beneen xarit. Laaj na ñu ci yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax am nga xarit. Mu ne law kuntu mutaxizan xalilan la axastu Aba Bakara xalili walakin saaxibakum Allahu xalilahu. Su fekkoon damay tànn xarit man ñu ci yàlla Mouhamad Abou Bakar lay tànn ngir mu nekk suma xarit. Waaye man mënatuma am beneen xarit, seen waay jii nii yàlla mooy xarit. Moo tax El Hadj Seydou mos na ñëw Thiès fekk ma fa ay année 2000 noo de ay 1991-90 ma koy présenté sama camarade de classe presque fi 24 ku ñëw rek ma ne ko kii sama xarit la, ku ñëw ma ne ko kii sama xarit la. Ba ca guddi nga mu ne Moustapha yaa bari xarit. Waaw dama bari xarit de mu ne ma amoo ay xarit kon ko soo ko bari nee rek amoo ko. Mu ne ma xarit lu bari juróom lu benn. Bi ma mais boobu tarbiya bu ma woon ak ba ca topp di 91-92 ci laa tarbiya ci laa xam ne soo amee xarit mënoo amaat ñaar benn rek la. Mbëggeel boobu nag nga xam ne moom la ñu alaay ñu sëy ñu pikir. Mbëggeel boobu mooy ndam bu mag bi nga xam ne képp ku am ndam rek mbëggeel moo la may lay. Te mbëggeel boobu xam marifatu billahi muy buntu muhabbatullahi. Jaar doog a àgg ci mbëggeel gi. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom ñi ko bëgg dëgg mooy ñi nga xam ne ñooy ñëw gannaaw. Waaye ñim jamonoom teel seen bëggeel dañuy wañ ñi rek ñeen ñoo ko ca àgg. Waaye dëggal daal ñi bëgg yéen ci yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi ko xam mooy waa boo xam ne kër giñ ma dalal ak terrain bi ñoo jàkkaarloo. Terrain bi yaatu lool
On est terrain, il est corrigé, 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 il est Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je ne sais pas si je suis en train de faire des choses. Qui est-ce que tu as dit? Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis venu à la maison.
waxuma cheikh ibrahim niass bay la wax mané xam ngeen bay cheikh ibrahim niass ak bay ñu wuté bay 1900 la jottu genn aduna 1975 cheikh ibrahim 1900 la jottu genn aduna 1975 mais bay mom alaqtu bihi wan nas fi sunnati dar ma taqta bu jahal is kuntu mufada ko ko bobu nak mom mom ben ajjan ben xale ci ajjan benen xale cheikh hussein moko moko lan moko may lan moko may baye am xale ajjan mom mom ko jé bay moko tax nañ yokka ko jé salam alaykum wa rahmatullah.